fan dafa neeri fii sama tono imtidaa man mooy tagg ka nga xam ni dafa xajjiñ na albaaxi aji des ja bii ci ay darajaam asan lor joo xam ne tawajaha jublu woon na ilay ci man fan dafa te mu nungoo ji ne sama tono mooy xësi day ne ku la ëpp bayt yu mu ci mokkal moo la gën ku la ëpp lu mu ciy jàng moo la gën ndax lépp luy lor ji jëman ci man laata ma caa jéem dara araf yi jiñ na ko ba mu sori ma ne kuy jàng bayt yi lor mënu ta jëm ci yow ndax araf yee koy jiñ ma sori waaw loolu la sëriñ bi bind mu ne ki jàng bayt yi lor du ci yow ndax araf yee koy jiñ tëddal nelaw bu yàq say nelaw ndax li jëm ci yow araf yee koy dégagé bala ngaa wax dara hakamanil hakimu wa huwa al hakamu wa minhu taatinil muna wal hikamu mu ne hakamani xamal na ma xama xariñ al hakimu maanaam hakim mooy yàlla wa te moom alhakamu mooy aja xam ja te mooy aji atte ja wa minu ne wataati ni dina ma dikkee almunaa xiiwal yi wal xikkamu ak xam-xam yi njëriñ yi muy xam-xam yi xikkam yi minu jóge ci yàlla nee na xam-xam yi may joxe jógewul fenn bul ci pii yàlla direct ñëw ci man Sëriñ Tuubaa ndax yàllaa ma xamal te yàlla moo ma xereñeel te yàlla moo ma ràññeel te yàllaa ma jox xam-xam moo ma jox xiiwal sama xiiwal du jóge ci fenn bul ci yàlla direct ñëw ci man yaquudu lil xabiiru wal xaliimu maa duunahu uluumu wa taalimu mu ne yàqu dina womat lii ñeel ma alxabiiru xabiiru alaa yahlam man xalaq wa huwa latiful xabiiru alxabiiru mooy aji deñ kumpa wa xabiiru mooy koo xay li ngay mujj a xalaat te xam na ko ba bind ko ba yàgg den ci carnet loolu la xabiiru fii mu ne xabiiru moo mën a déy na ma secret boobu waaw yàqu dina womat lii ñeel ma alxabiiru aji deñ kumpa ja wal haliimu tey aji xam ja maa loo xëy doonu yées na ko alxuluumu xam-xam yi wa tahliim moo xam leen nee na ku mas a bokk carnet wala nga sukk boofu ànd ba wala ñu dalal law arab ne li ma xam sa xam-xam romb na sa xam-xam ne xam-xam bi ma xam jógewul ci woofu àll ba jógewul ci yëru carnet jógewul ci yëru këyit jógewul ci dugg ci fekkul wala dem ci daara nee na xam-xam mu ngi jóge ci yàlla direct ñëw ci man ku mel noonu mënoo maa def nafa mu ni nafal xabiiru an fuhaadi jahla nafal xabiiru an fuhaadi jahla surtout bihi li bacci ilmin ahla déggal sëriñ bi li mu wax mu ne nafaa dàq na alxabiiru aji dañ ko mbëjoo yu munoon yàlla moom nga xëy mooy xalimul xabiir xam nga daaru xalimul xabiir sëriñ bi atuddi na ko kër yàlla sëriñ Tuubaa kër yàlla rek moo ko rëdd kër ni yàllaa fi jëkk a sañ kooku sëriñ Tuubaa rek ma sa rëdd daaru xalimul xabiir mu rëdd kër ni kër yàllaa ngoo mu ne yàlla moomu nag nafa alxabiiru an fuhaadi jahla nafaa dàq na alxabiiru aji dañ ko mbëj muy yàlla jahla ak riir an fuhaadi sama xol ne dara ci riir nekkul sama xol ne yàllaa ni yuut sama xol ni ko tàcc xolub Seydina Muhammad yàlla daa yebal Jibril mu xar ko génne ci lépp lu bon man na yàlla yebalul Jibril moom ci boppam moo xar saa xol génne ci lépp lu dugg réer yàlla fuutal sama bopp ne surtout mujj naa nag ahla may aji yeeyoo li besi xel min ci li xam-xam bi ngir jëf jooju ne ginnaaw yàllaa ma fuutal boppam moo ne tàcc saa xol opéré ko génne lépp lu ciy sikk sol ca xam-xam génne ci réer nee na leeral xam-xam maa ko fi war a def nag wax maa war a wax ndax lu ma wax rek moo wér man rek maa yooyu fe yulli xam-xam waaw surtout mujj naa ahla di aji yeeyoo li bës si xel min ci li xam-xam bii ngir opéré bu yàlla opéré sama dënn bi génne ci réer mu ne barraxani la alimu min dalali fa sirtu muqsitan bila ixlaali nee na barraxani wéral na ma alalimu aji xam ci min dalali ci réer ne yàlla dañal na ma ci réer fa sirtu mujj naa muqsitan di aji maanu bila ixlaali ci lu yàq sëriñ bi nee na du ma yàq du ma juum du ma jeng du ma ragal du ma naxsaay lépp lu ma wax rek na la mahal hakimu masra kulliyati min al balaaya aqbalat hadiyati sëriñ bi ne maha farna al hakimu hakim mooy yàlla ba tey de masra la nga xëy ne gaar na kulliyati sama lépp min al balaaya ci ay balaa nee na balaa du laal sama koog mukk yàlla jël na xalim ak dogalam passé na balaa bu jëman ci sama lépp ne lépp lu jëm ci man natt bu jëman ci moom yàlla passé na ko loolu du am nee na aqbalat jublu si na hadiyati sama adiya yi ne adiya dina ma jógee fu nekk ci ku weex ak ku ñuul ko wax suuf illa ya aqbalat hadiyatul karim wa kullu ma kuntu min allahi arum nee na aqbalat jublu si na illa ya jëm ci man Sëriñ Tuubaa lu jublu si hadiyatul karim yi maanaam addiyey aji tawe yi aji baax yi nee na addiyey yàllaa jëkk a ñëw ci man wa kullu ma ak lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa arumu di ko sàkku min allahi ci yàlla ne lépp lu ma doon sàkku ci yàlla jublu si na ci man hadiyatul karim yi dikk na kullu ma kuntu minallahi arumu dikk na lépp lu ma doon sàkku ci yàlla dikk na addi yàlla ji dikk na ci man yàlla may na ma mayu dul jeex te mooy defal ma mucc àdduna ak àllaaxira te nee yaatal naa ko mu boole ci képp ku aju ci yow mu ne ayatu unsilil kitaabi nusuli wa innani anil asaabi mufsali ñu ne ayatu unsilil kitaabi maanaam aaya aji wàcce alquran nusuli mooy samay nganale ne sama bernde gi ñu may berndeel
ak sama may yi may mooy ay alquran yi wa indi nii naka man Serigne Touba bi ma sëli ku ñu ber la andil asa ci liy lor ne lu ñu looy dañu koo segg teg ko fële teg ma fële ne sama kuréel ak kuréelu lor dañoo séparé jotewuñu dara lépp luy lor nga ñu ber fële lépp man Serigne Touba ngi ma àndal nu beru ko jotewuñu dara dañu koo segg bu yàgg ne kuy loru kon du ma mën a jegeñ mukk ndax dañ maa ber lor ku ma àndal mucc nga ci lor ku àndul ak man nag lor ànd naag yow ndax ñaari kuréel la rek te man ba ma nekk lor du fa jaar isa talawtu ayatan niltu muna min malikin mu mallikin xat am na nee isa talawtu ndeem duus naa ba ma jàngee aayatan benn aaya rek niltu ma am muna xiiwal goo xam ne min malikin tukkee na ci aji moom ji mu mallikin kay moom loo ku ko neex la ko neex xat am naa wóoloo na ma assuré na ma touriste nee na bu ma jàngee aaya rek la mu dénk la mu yor ci mbóot yàlla tonni jox ma ne bi aaya jeexee mbóoti alxuraan jeex na te mooy waxe yàlla waaw yàlla mi moom loo ko neex moom loo na ma alxuraan am mbóoti ci nekk taslimu baaxin laa yasaalu karama àlla la si lu watti karama mu ne taslimu baaxin musaluk aji des bi laa yasaalu denk akrama di aji tedd yàlla mi nga xam ne ku baax la ku moo fi des ba faaw du fi jóg mukk te du deñ mukk di baax di tedd àlla la si yàlla nekk ci ka nga xam ne yu watti dina jooxal karama ay teraanga léeñel ma yonent bi nga xam ne teraanga yi nekk ci loxoom jox na ma ko moom jeex tàkk mu womat mu yóbbu ci yàlla ne fayal ma kii jeexal na nee na kooku kon maa ngi ko ñaanal xiwal fu ma toll ci yàlla ndax man lu ma wax yàlla def mu ni abqa salaama yilli si lii xaada badala sayin mbiri daafan xaada nee na abqa salaama yilli si gën jaa selli mu jaari musali ka nga xam ni xaada womat na lii ñeel ma badala sayin lu watte lëf mbir daa ci ay ngërëm fan xaada te mu womat nee na lëf loo xam ne jaaran na fi mbir mu fi jaaran ni ki coono ya ak nattu ya ak njàqare yi doon am ci taalu bi ak jàpp ga ñu ma doon jàpp ngir di jéem a rey yoon bi te man ma jógee ngir dimbali lislaam nee na kooku yàlla watteel remplacé na ko lu wóor mooy ngërëmul yàlla yàlla remplacé na ma ko ci loolu mu ni hadiyatun minni ila xayril wara sala alayhi man hada wa shawara mu ni hadiyatun addiye kon minni jóge na ci man ila xayril wara jëm ci gën ji bi def ni addiye ju mag ngi jóge ci man nag jëm ci sayyidina Muhammad gën ji bi def sala yàlla doole xewal alayhi ci moom man ka xëy hada gindi na xol ba waaw wasa waraate melal na ko melaw rafet maddu yadi li xëy man xaadal mun naa liya bila hasan wa kulli amana azunnuhu fi safari wa adari mimma yuxaalifu rida al mudari waaw déggal wax ji loolu la ñuy wax nag tatmim ak tanmin loolu borom tuuf fay wax tanmin mooy wax ji jeexul te bayit bi jeex nga yóbbu ko ca bayitu ñaari yoon tatmim nag mooy li nga doon wax jeex te bayit bi jeexul nga wut loo ko mottale kooku nag defewul fii tanmin la def maanaam li muy wax daal jeexul te bayit bi jeex mu sànni wax ci bayitu ñaari yoon kon wax ja kàddu gaa nga daanoo ci bayitu ñaari yoon maanaam bayitu ñaari li mu ci daaneel dani mu ni maddiya di taxalal sama loxo li xëy di man ñeel ku dul nga xëy xaada wa mat na almunaa xéewal yi liee jëme ci man bilaa asante dara luy lore nekku ci wa amana te mu wóoluloo kulli sama lépp mu ne ki nga xam ni xéewal fu mu nekk mu teg ci sama loxo te da koy segg ba luy lore nekku ci te assuré na sama lépp wóoluloo na comme tiit du ma laal see ak ëllëg te xéewal fu mu nekk mu teg sama loxo maa ciy jël ba giijal ba doyal door ci séddu ku ma neex nee na ma bàyyi fi kooku di tàllal keneen ku dul sama loxo keneen ku dul kooku sama loxo ñu ne ko loolu mu ne asunnuhu fi safari wa adari mimma yuxaalifu rida al mudari mu ne asunnuhu jort naa loolu daal fi safari sama tukki wa adari sama teew mimma mu bokk ca la nga xëy yuxaalifu dina wuute rida al mudari maanaam ngërëmul ki nga xam ni sët la bu ñuy askanal ci bandi mudar maam na ci yonent bi mu ne ka ñuy askanal ci mudar daal defe naa bu ma gisan may tàllal keneen loxo ku dul yàlla moom defe naa du kontaan ci loolu ndax moom ginnaaw yegg na ci di ma fay ba tëj ci jeexal mu wommat ma delloo ma ca kër gàngu nuy jël la jëlaalu wa asa kamaaluhu ma nekk fa kamil ni sëmm mat sëkk ci leer yàlla di ma fayal boppam di ma berdeel te du jeexal gàngu ne ku ma yendal tey bu ëllëgee mu jalax ma ko ma jalax ko dong yi jàll ci keneen bu ñu ma gisee may tàllal keneen loxo ku dul ko kon yoon ma defaleen lii du bég ci man mu ne lillahi fi daarayni bil maahi yadi bi akwari ridwani za taxayudi mu ne kon yadi sama loxo lillahi ñeel na yàlla fi daarayni ci yaari kër yi maanaam bil maahi ci daraja yi nag aji far ji sikk ndax yàlla dama noon demal liggéeyal ko ndax mooy gën ci mi de ma di ko liggéeyal ba mu gërëm liggéey bi ni saaba yeeg yonent yeeg wallu yeeg xutbu yeeg xawsi yeeg yëpp ku fi mas a liggéeyam ba si liggéey bi toroxal na ko kon nag awuma fi ma war na toog di fay yow yaay fay ñooñu nag ñëwal ma delloo la ca buur ba nga xam mooy jàll jëlaaloo nee na ginnaaw loolu la ma yonent bi defal nag kon man dinaa am nu ma defanteeg moom kon yedd yi sama loxo lillahi ñeel na yàlla fi daari ni ci yaari kër yi bil maa yi nekk ci daraje kii far sëkk lu ma wax mukk fàtte yonent bi ndax xam naa fi mu jaar ak nag ba ma yàlla yebalee ci moom ma def surga ci kër gi damaa jekk bi ak mun ma ëpp nga surga delloo ma ci kilifa bi gore gi ma am ba delloo ma ci yàlla dina ma gore ba fu ma waxtu daale ko ci nag man
dégg nga wax mu ni kon bil maa yi ci daraja yi aji far ji bon bon nee na mu ni ngërëmul yàlla maanaam du ma tàllal sama loxo kurul yàlla man Sëriñ Tuubaa yeddi sama loxo lillahi ñeel na yàlla fi daara yi ci yaari kër yi bil maa yi ci daraja yi kii fari sikk bi ak moom saa sa xay yu di muy boroomu tënku nag bi ak bari ridwaani ci gën jaa màgg ngërëm nee na ngërëmul yàlla du ma ko am ngërëmul yàlla la gën a màgg laay am waaye ngërëmul yàlla lu ndaw du ma ko am mukk ngërëmul yàlla bu ñu xëyee yi ci gën a rëy lañu may jox xanaa yu ndaw ya kay la ñuy jox ñeneen ñi waaye ngërëmul yàlla saa bu xëyee yi ci gën a màgg la ñuy teg sama loxo moo tax sama loxo du ma ko tàllal kenn kurul yàlla moom nga xëy mooy borom ngërëm yi يدي لمن كريم نافع سمد لا لدرائم من سويتي يدي لمن كريم نافع سمد لا لدرائم sëriñ bi ni yati li muxnin karimin naafihin samadin laa li darahima taati min sulaytin sëriñ bi ni yati sama loxo bii man sëriñ Tuubaa mii li muxnin ñeel na aji woomal ji dul jeexal mukk karimin ku tabe ku baax ki dul dàcc mukk ci joxe naafihin li kiy jëriñe te njëriñ du jóge fulul ci moom samadin ki ñuy jublu muy faj aajo yi te musta soxlaal kenn dara waaye laa li darahima déet ma koy tàllal ngir sàkkuy dërëm taati yu may dikke min sulaytin tukkee ci as mbuur suy buur te nguur ga leemu de nee du ma ko def mukk man Sëriñ Tuubaa déggal wax ci rek loo tax murid yi fariwuñu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa rek buur ak baadool la ñuy wax murid fariwu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa rek la murid gis mu ni kon sama loxo yàlla laa koy tàllal muy tënku ci ngërëm yi gën a màgg lii xaada bil muxtaari rabbi kullama talabtuhu ma arida musallama mu ni xaada womat na ku womat rabbi sama borom lii ñeel ma bil muxtaari ci daraje ko ñu tànn gi kullama lépp loo xëy talabtuhu sàkku naa ko maari daa ànd ak ngërëm musallama muy lu ñu jébbale mu mucc ayib ne lu ma wut ci yàlla yonent bee waaxu dem jëlal ma seet ko ba amul dara ci luy ayib mu mucc ayib ma teg ci sama loxo ne bu ma ne yàlla indi rek yonent bi ne bëri dem jëli hadiyati lil mustafa fii abadi bila anaayin wa asala kabadi ne kon hadiyati samay addiyey tàgg lil mustafa ñeel na ku ñu tànn ki fii abadi ci faaw ne ba faaw rek fu ma toll maa ngi tagg yonent boobu nga xam ne defal na ma loolu nga xam ne lu ma soxla ci yàlla mu dem jëli indil ma kon dinaa ko defal ay addiya bi la xanaa in ci lullu coono aw asan wala lor aw kabadi wala coono bu mu njëriñ man sanna annahu yakunu abada yurdi bi lisi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniyal xadim bi maa wanaan mislihi kullu xadim ba tey bayit woowu bayit wala ci kaw wi ci suuf la ko daaneel mu ni man sanna ku jot ni annahu naka moom yakunu dina nekk yurdi di bigal yonent bi bind si ci la nga xam ni badaa feeñ na nga xidmat yi mel ni sama liggéey abada saw nee na fay dàq naa sànnuwu njortam ne ku jort ne mas ngaa bigal yonent bi wala mas ngaa liggéeyal yonent bi liggéey bi mel ni sama liggéey dàq naa sa njort ne du yonent du keneen kenn amu ko na nee na yonent yeeg ñëpp ca ginnaaw man Sëriñ Tuubaa ca kanam waaw nee na ku ko jot dàq naa sa njort ci ba muy teel jot naa sa dàq naa sa njort ca ba muy teel na fay dàq naa sànnuwu njortam bi ànd ya naka man alxadim maay aji liggéey ji man maay xaadimu rasul maa liggéey bu ñu nangu liñ doon sédd sama loxo la ñu koy teg ku ma séddul doo am dara liggéey naa bi maa ci liggéeyin woo xam ni wanaa lott na xan mis di walis liggéey bu mel noonu kullu xadim képp ku ma sa jéem a liggéey ne képp ku ma sa jéem a liggéey yonent yeeg ñëpp liggéeyin bi ma liggéey mënoo ko moo taxit fay nañ ma fay boo xam ne amoo ko nee na li ñu doon fay teg nañ ko sama loxo kenn du am foofa dara te jaaroo ci man mu ni faraahu sala alayhi llahu fil aali wa sahbi wa man wallaahu nee na faraahu bégal na ko sala yàlla na doole xéewal alayhi ci moom allahu yàlla fil aali ci ñoom wa sahbi ak i saabaam wa man ak képp koo koy wallaahu méngee na ko day xula si dayaxanii min al hida alayhi taslima mu bii di man hada mu ni day xula si xatu ka nga xam ni dayaxanii bañcan na ma min al hida ci noon yi maanaam faraahu bégal na ko day xula si bégu ka nga xam ne maanaam xatu ka nga xam ne day yàq ni xatalam na ma maanaam doon na ma bañ di ma tiital minal hidaa ci noonu yi kon àll yàlla nekk ci moom taslima mu bii di man hada ngeen jaa selli yaari musali kay alal képp ku ma noonu Sëriñ Tuubaa ne ku ma noonu yonent bi futti ko alagal la boppam ne ku ma noonu yonent bi ne dinaa la alal doo am fii dara te nee na képp ku ma noonu yonent bi dina la bañ ba nga sonn lool fa yàlla te doo fa am dara mu ne li kulli man day yàq nii min qablu walam yetub dunya wa uxra kablu ne li ku li man ñeel na képp ko xëy day yàq nii
maanaam xatalan na ma min xam lu ci jëkk ku doon xëccoo man réew mi wala ngay xëccoo man lislaam wala ngay xëccoo man tur wala ngay xëccoo man daraja wala ngay xëccoo man baat wala ngay bañ sama mbir jóg ba mu naqari la sa xol ba nga dima jéem a bañ ci say pexe wala ci say yéene wala ci say jëf wala mu ngay bindi leetar di joxe kooka bu walam yetub te tuubu ko duniyaa uxraa tuubu ko fii kooka loxoo ñeel na ko këblun ab jéng duniyaa uxraa des na ko jéng fii ci àdduna dara am dox àllaaxira jéng ko ci sawar kenn du ko teqali masana allahu min zalika yal na yàlla dugal ci loolu hadaani al haadi bi jaahil haadi loolu la sëriñ bi doon wax bayit bi léegi ci band bi hadaani al haadi bi jaahil haadi kama taqabbala bihi jihaadi sëriñ bi suñu jara wax na ko léegi ci bayit boobu mu ne hadaani ya gindi na ma alhaadi aji gindee ji bi jaayil haadi ci daraja yonente bi kon hadaani ya gindi na ma alhaadi yàlla bi jaayil haadi ci daraja yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haadi jenn ji yàlla la haadi jenn ji yonente bi la haadi ji des na gindi fu lay fii ñetti baat sëriñ bi indi ko nee na kama taxabbala noonu la nungoo nag jihaad yi samay jiyaar bii ci daraja ne yàlla nungu na sama jiyaar ndax sama jiyaar ji nungu la ndax jiyaar ji amul layolo amul sikki sàkk amul laajtoo ndax jiyaar yi bakkan mën naa am mbir xew ja ndax gis nga jiyaari bakkan léeg-léeg ñu def ay jiyaari jeesi kon mën naa am mbir xew ja waaye jiyaari bakkan moom mbir du ca xew ndax gis nga doon nañu jàng ci jéego yu benn bis ci foofu nu doon waxee ci defe naa ban jéego leen wax xuma ci dëgg leen doon wax xuma ci waman yuxruj min baytihi muhaajiran ilallahi waman yuxruj min baytihi waaw sëriñ bi ginnaaw bàyyi yu bañ na man fat jéem na ñett bi yéeg ci garab gi rek mu ne yaa ayyuha alladina amanu isa darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaquna harada alhayat dunya fa inda allahi maxaanimu kasiratan kazalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum fatabayyanu inna allaha kaana bima tahmaluna xabira kon foofu man la jiyaari jeesi léeg-léeg moom aw lëj ay saaba la yu génnan di doxantu yonent bi l'islam bi door te amaguñu capital amaguñu budget bu ñu mën a jëndee gànnaay bay xeex day def léeg-léeg yàlla yebal jibril ni ko sa waaji banque na ne ko may naa ko ndigal na jóg doxantu bu ñu doxantoo ba dañoo ko yëfar neen tuub leen ñu bañ nag ñu joma jëfantee ñoom ñenn ñu dagg seen bopp ñenn ñu joñ leen nungu la ñu am indi mën a am budget bu ñu këdiko loolu lislaam dagana la na ko ci jamono boobu yàlla dogal na gaa yi génn doxantu bis fekk banque nañu loolu sonn nañu itam ak gën nañoo am dara daal ñu génn doxantu dajeeg benn waaye mu naan leen assalaamu aleykum ayyuhal mu'minun nuyu yéen jullit maa ngi leen nuyu yéen bokk yi gaa ñi ko la sa moom leen doog jullit waay fekk waa ji yor gàtt yu duuf te xaw a bari ñu ni ko doog jullit mu ne assalaamu aleykum ñu ni ko doog jullit daal di ko ne deqaree jiitam man bi ndax dañoo xaw a banque nag maanaam ba ñuy yëg rek fekk jibril jiitu leen ci yonente bi jiitu leen ci yonente bi ni yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi wax ni ay jullit ngeen ba noppi dugg ci lislaam mooy ci ginnaaw yonente bi di liggéeyal yàlla isaa darabtum bu ngeen doxantoote fi sabilillahi ci yoonu yàlla ni da ngeen di jiyaaral yonente bi fatabayyanu na ngeen seetlu bu baax li ngeen di def wala taqulu bu leen waxati mukk li man ñeel waajoo xëy ne alxaa ma ngay sànni ma ngay joor ilaykum jëme ci yéen assalaamu baatam nuyoo ba naa assalaamu aleykum ngeen naa ko lasta mu'minan doo jullit xanaa tax taquna da ngeen di sàkko rek xaradal ayaat dunya ak li adduna xanaa ab jàll ngeen di wut nag léegi xanaa jiyaarat leen ab jàll ngeen di wut ah kazalika naka noonu kuntum ngeen nekkan min qablu ci njëkk yéen yéefar ngeen woon laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah assalaamu aleykum baat la rek moom ngeen wax dugg mu wax ko ngeen di ko doo jullit rey ko jël alalam loolu maa ma di kat fa tabayyanu na ngeen seetlu bu baax li ngeen def inna allaha naka yàlla kaana nekk na xabiiran di aji dañ kumpas maataamuro la ngeen jëf ci àll ba xam naa ko ba wax ko yonent bi kat xam kon man la jiyaar léeg-léeg mu ami tilim tilim Sëriñ Tuubaa ni la jiyaari jeesi léeg-léeg mu ami tilim tilim waaye ji ma jiyaar moom amuli tilim tilim la ñëpp toog ma dem liggéey bu ma del see rey saytaan yi ñëpp añ mais kon sama jiyaar yi kenn fekkuma kon xam nga ni sëriñ bi jiyaaram ji moo tax mun la hadaniyal haadi bi jaayil haadi kama taqabbala bihi jihaadi ne sama jiyaar nag duñu nungul ndax tuuruma lu toll ne xottu gerte ci deret tuuruma lu toll ne xottu gerte ci rangooñ tuuruma rangooñu jullit tuuruma deret ci jullit te sàmmal naa jullit ci seen lislaam ba mu ñoom ma teg ci seen loxo ñoom ñëpp di ciy xéewal ne kon nag fay man rek la ko yàlla def waaw maay fay keneen waaye di su fay kenn ku man Sëriñ Tuubaa maay fay keneen kuy fayu nag mu ni wajjaha rabbiya bi xadri xasama saatil karimi minnanan maawhama ne wajjaha jubale na rabbiya sa borom minnanan ay xéewal muhassama yu ñu màggal yàlla jubale na ko bi xadri asamati saati yii ci képp màgg jëmmam ji alkarim yay aji seet ne yàlla dagg na ci poids xiiwal lu toll ni màgg jëmmam ji bu ñu ko peesee ñu yem jëmee ko ci man Sëriñ Tuubaa ne kooku mën leen ci dara nee na da ngeen ciy xaw ba jeex waaye du ngeen ko yëngal lu toll ni màgg jëmmi yàlla ji yàlla dagg na ko ciy xiiwal tegal bu man Sëriñ Tuubaa torop bi mi ngi may tey bis bu nekk di nga dolli rek lu toll ni màgg jëmmi yàlla ji ñun mënuñu ci dara kooku xëy mënu ci dara wax dëgg yàlla mënuñu koo jeexal daal ne yesuuxu lii maa astahi bilan fiha
wala asan kamaaluhu sëyrin taa loolu sëriñ bi waxal na ko léegi ci bayt bi ni nga suuxu dina màng lii ñeel ma maa astahi lu ma sopp rek lu ma foy li nga xam ne li nga jekk bi yaa nga naa man daal nangam dama koo nam nañ ma toggal nangam dama koo nam neen sama xel di bëgg rek yàlla boo ma tekki sama loxo lu sama xel xalaat rek làmmiñ du ko tudd lu ma xalaat sama xel rek yàlla boo ma tekki sama loxo yàlla maa ngi tekki sama loxo ne bilan tihaate amul fu muy yem nag ne ba àjjana ajjuma ju nekk yàlla dina ñuy xiiwal ci samay daraja yoo xam ne bokk la ngeen amal islam ko sëriñ bi bind ajjuma ju nekk ne walaa asan si diit ay lool kaman taxaa noonu la daytaloo sëri sama dox loxoo ñeel ne dootuma dem fenn fenkaloy naa fii ci Touba nag ci gëngu ne xiiwal yi dikk rek ba àjjana ma tàbbal li téere bi bu am solo la saa waa ji nag yow nax nga nu ban dalee wàcc suñu téere bi ba léegi ñëw rek waa ji nax nanu de saaxaliyel baax yi kiran bi leen siraam kun fa yakunu lii yu wajjihul maram bay boobu sëriñ bi tuddoon na ko léegi saaxa màgg na lii ñeel ma albaax yi aji def ji xiram maanaam ak bernde bi leen siraam si loolu jóg nee na yàllaa ngi may berndeel mi ngi may ganale te ngan gi du dog mukk dana ci nekk rek ba ndax humuri ila jiraani hii du la bind nee kun fa yakunu moo ko def kun fa yakunu nee na nekk mu nekk yu wàjjihu dina jubale almaram tekk ci yëpp lii ñeel moo tax sëriñ bi bind dafa dëkk tudde ko naylul maram loo fi sàkku am ko di nga daara sëriñ fa lu jëli ca ginnaaw daara musi naylul maram doo ko tuddee lu fa waaye sàkku di nga ko am kun fa yakunu nee dama ko defal loolu gis nga kun fa yakunu laa ilaha illallah fa yakunu mooy laa ilaha illallah téeméer rek juróom-benn fukk juróom-benn muy mawaahibu naafi nee na kun nag mooy allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mu ni ñaari secret yooyu secret bi daw ci kursi yu bi nga xam ne moo gën a màgg ci alxuraan ak secret bi nga xam ne mooy daw ci suuratu Yaasin di xolof alxuraan ne yàlla dina tipp ñaari secret yooyu teg ko ci sama loxo nee na ci loolu la ñuy màngi xiwal di ma teg sama loxo te du dog mukk bàjjal waaw muy takrimu man laysa lahu intihaahu liya bihi tattadiru luhaahu ne takrimu man teraanga yi ki nga xam ne laysa lahu déet di ko ñeel intihaahu ak yemu ab yemukaay ne tattadiru dina jëkkante luhaahu mayya liy jëm ci man bii ci daraje ko nee na may yàlla yi dañuy jëkkante ne suba bu ñu xëyee dañuy jëkkante kenn ku ne di ma di jëkkante bëgg maa siyaare bëggoo kenn jiitu la ne lépp lu yàlla di maye ne suba bu ñu xëyee ay surga lañ sama bunt kër nee na maa ci tànn li ma neex la ca def dellu di nekk lu ëllëg ne boo ëllëg nga teel a yow ngir bañ kenn jiitu la lépp lu yàlla maye ne ñaanatuma ko yàlla bu xëyee rek ñu ngi sama bunt kër jonkan ne ni fi murid yi jonkane dañoo amul gisu bari waaye noonu la fi xiwali jonkane suñ tubaab amul morom baji suñ tubaab amul morom suñ tubaab amul morom mu ni kon moom yàlla moomu takrimu man laysa lahu intihaahu liya bihi tabtadiru luwaahu baadara lii joodul karimul wal karam baaxin waduudin laa ufaariku karam nee na baadara jëkkante na kat lii ñeel ma joodul karim tabuk yonent bu tedd bi nee na yàlla yonent bi ni yàlla du moo ko mënal kat nee na bi may yàlla ne topp ci buntu kër gi xëy di jëkkante bëgg kenn ku ma ci xemam jël ne tabuk yonent bi daal ñëw ne topp ci buntu kër bi di bëgg lu ma ci xemam jël ko ne yow yàlla kay bu ñu xëyee ñu ngi may jëkkante sama kër gi maanaam baadara gaawantu na lii ñeel ma joodul karimi maanaam tabuk aji tedd ci mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa karam baaxin ak tabuk aji des bi waduudin karib soppaakoon laa ufaare ko du ma teqale koog alkaram ak baax ne sëriñ bi du ma teqale kooku bu baax dafa awma lu bon te nee na lu yonent bi aman ci lu baax ak lu yàlla aman ci lu baax suba bu la deeñu xëy siyaare dem te deeñu fi yendu bu gunge ba bu ma tëdd ci lal bu ma xalaatu dara ñu dellu di nekk suba di yaakaar ne bu ëllëgee ma nungul leen saaxal illahu innanii mukarramu saaxal illahu annanii mukarramu xilmu wa ëbbun wa bihi ukarramu ne saaxal illahu neex na yàlla ba noppi annanii man nag mukarramu ku ñuy teral la ne daa neex yàlla ba noppi duñu mën a insha allahu nee na arafu settee wi dañ na waaw wala taqul li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah waskur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdini rabbi la aqrab min hadha rasadan ne loolee xewoon foofee ci suuratu Kahf ñu koy waxanteeg yonent bi te bañ ko laajee ashaabu Kahf mun leen dinaa leen ko wax bu subaa fàttee wax bu soobee yàlla yàlla ni ko wala taqul li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan bul waxati mukk ni daa def nangam ëllëg te néewoo bu soo illa an yasha Allah dara nee nga bu soobee yàlla waaw waskur rabbaka idha nasita boo fàttee itam ba juum def ko it na nga dal di muslu saytaane te jéggulu sa borom te wax insha Allah sëriñ bi ne ta illahu soob na yàlla ba noppi nee na seettewu ma soob na yàlla ba noppi ànd ni man mukarram ku ñuy teral la dégg nga wax ji soob na yàlla ba noppi man ku ñuy teral la waaw waaw ini sax ji ne amul nee na seqatuma ko yàlla yàlla nee na bul neeti insha Allah ndeel soob na yàlla neen soob na yàlla ba noppi lu ñu signé ba noppi la ah fekkee bi ñu ko signé jox la nga dem ci guichet bi jox ko waaj ñu visité ko ba ne am nga compte jox la ni la nga toog di xaar sa numéro kooku kay xalaatatu ndax compte bi valable na nee na saal illahu soob na yàlla ba noppi
ànd nii man mu karramu ku ñu teral la ba nee na mu karramun ku ñu teral laa man Sëriñ Tuubaa xillun teb xarit laa wa hibbun teb soppee laa woppi ñii ci nekk ci ma nekk xaritu bi yàlla di soppeem te ñu signé ko ba noppi ukarramu ci la ñu may terale kon man amatuma lu may ñaan sotti na mu ne raditu anhu wa huwa anni raadi wa kaana lii bil amni di agradi raditu gërëm naa anhu ci yàlla sëriñ bi waxan na ko wa huwa moom raadi aji gërëm la àndi ci man nee na gërëm naa yàlla yàlla gërëm na ma radiyallahu anhu wa radu anhu waalikal fawzul azim lillahi mulku samawati wal ardi ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir loola ca àjjana lay amee bu ñu fa amee juróom-ñetti fan ba noppi te la yàlla gërëmanteeg jullit ne jërë ngeen jëf matal ngeen contrat bi la ngeen waxan ci alastu bi rabbikum def ngeen ko nungu ngeen ni maay buur topp ngeen samay ndigal moytu ngeen samay tere nungu ngeen samay dogal seen kenn kattan li ci des mottale naa ko saak baax maa ngi leen di gërëm ne jërëjëf joojee yàlla yi diggaay ca àjjana ci juróom-ñetteeli fan ya ne làq naa ko fii bu yàgg làqal ko sama waa kër man te di ko fenn loolu la sëriñ bi wax mu ne raditu anhu wa huwa anni raadi nee wa kaana nekk na li ñeel ma bil am ni ci wóolu fii araadi samay bëgg-bëgg ne lépp lu ma bëgg rek yàlla ne wóolul ni am nga loola ba noppi wajahanil jamilu nihma bi jamil wali si waa maxtaarahu lii laa amin waajahani jubale na ma al jamilu aja rafet ja bi jamilin ci jëf ju rafet lii ñeel ma nihma baax wali mu ne wala amilu du ma jeng mukk li si waa maa lu la nga koy ixtaaru ko tànn na ko lii ñeel ma ne du ma jeng mukk jëm ci lu yàlla tànnul lépp lu ma jëm rek mooy la gën ci la yàlla bëgg ndax yonent bi ci ndigalu yàlla mi ngi ma jëmale jëf yi rafet rek koy mayt nag dinaa ko njukkali du ma jëm ci loolu jëf ji rafet rek nafaana si lam yarda lii wa satara sirri wa haybi wa mabihaati sara sëriñ bi nee na nafaa dàq na moom yàlla la si la nga xëy lam yarda gërëmu ko lii ñeel ma wa satara te sutural la sirri samay secret ne secret moo tax mu ni wal tàq nii ifsa a sirri wajaba xit ma anhu yaa ma yuri niin xajaba yàlla nga dar sama dënd bi téyel ma sama gémmiñ bi takkal ma sama làmb ndax li ma làmb ci yow ci secret bu ma ko waxee kenn dootu la jaamu te kenn du la mu ne maa wax na mu mel sëriñ bi waa ko wax ci téere yoo xam ne maatil gis yi walam ni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna sëriñ bi mayam gi jàll na foofu li ñuy wax daal cindu la xeeñ la rek nga naa ka neex te mosa googu lu cindu la xeeñ la sëriñ bi ne may yooyu jublu na ma nafaa dàq na la si la nga xëy lam yarda gërëmu ko lii ñeel ma wa satarate suturaal na sirri sama secret ne sama secret yàlla muur na ko mbalaan sutura waaye bu feeñam rek kenn du ko liggéeyal dara te kenn du la nee na wastara jënd na mabihaat yi samay njaay wa satarate suturaal na xay bii sama ayibi gaay nee na xay bii ko yóbbu ci yàlla laa ne sama waay kenn xamul ayibam yàlla muur na ko bul ko jéem a xam waaw ayib bi sama waay yàlla muur na ko bul ko jéem a xam yow ne bul xam sikku sama waay yàlla xamu ko dama sëriñ bi bind de sëriñ bi nee na sikki sama taalibe yàlla xamu ko bu leen ko jéem a xam loolu la bind de te lim bind nee na lu ku sikki sàkka dara ci li ma bind bul fàtte la ma xam te bopp téere bi kaafirun billahi ku ci sikki sàkka dara kaafirun billahi la sëriñ bi wax mu ne ku ci sikki sàkka dara kaafirun billahi ku weddi yàlla biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqimal baarisaman dégg ngay noonu na yàlla jëfanti naa ak man ci karimu waaye nag karimu rafihu keneen la ko denc karimu rafihu mu doon ñëw kat gis nga muntaqimu juróom-benn téeméer la ak fanweer karimu ñaari téeméer la ak juróom-ñaar fukk rafihu ñett téeméer la ak juróom-benn fukk boo leen boolee muy 630 di muntaqimu mën na nag karimu la yàlla jëfantee ak man mu denc fi muntaqimu nag ku may diir mbagg waaw ñe ku may diir mbagg di nga wàññanteeg yàlla yu weex biraasu man barazani biraasu man yubarizul muntaqimu barizan biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqimal baarisaman ne biraasu man léewtoo kër xay baarasani léewtoo naa ak man biraasu man mooy léewtoo koo xay yu baarisu mu ngay léewtoonteel rek al muntaqima aji feyantooja al baarisaman ka bind jamono te kenn fekk ko ci Sëriñ Tuubaa ne dëkk ma moom dëkk yàllaa yem lamb ji wóor na ma ne du mag si niil te yow doo daal ñe la ko def na xel mën na ko mot lamb bu fekkee mag si niil te daanoo yow xam nga ne xew nee na Sëriñ Tuubaa ne képp ku ma diir mbagg kooku ku diir mbagg yàllaa yem ne ku ma dëkk moom dëkk yàllaa yem doo daan te lamb ji du mag si niil moom kon la say daan rek waaw mu ne ñu ne ko lu tax loolu mu ne isaa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu bil ilahi salaba isaa talabtu leen sàkku naa bil min ilahi sa borom jalaba mu xëcc ne bu ma soxlaa rek bu sama xel yëngutoo dara ci bëgg dara rek yàlla xëcc loola dara du fa def ne léppay dikk xanaa maa seetaan la ma neex jarax la ci def mu dem te wa in saraftu ndeen soppi naa bil ilahi ci yàlla salaba mu rékk
ne bu ma nee bëggatuma it yàlla rikki dara du fa def ne képp koo xëy kontaan nga ma bu sama xel xalaatee ci fentoo yow rek yàlla fóot dara du fa def yàlla rikki la ba doo defee dara ci yàlla te bu ma bëggee it yàlla xëcc dara du def xéwal yëpp dikk lu ma xëcc yàlla ci xéwal day dikk jalo ba ma tànn ci la ma neex la gën dellu te képp koo xam ni kii dàq naa la yàlla dina la rikki doo defee dara ci yàlla lii jaada bi tawhidi rabbiyal ahad mos jaada lii bi xul huwa allahu ahad mu ni lii jaada bi tawhidi فيما جرى بيني وبين من كفر حبل وكنت لي بموجل النفر يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بمجد الممجد الخصم يا وجل بجاه المنتقات بآية القرآن نزل آياتي وجل بجاه المنتقات